mu ne ko soxna si ma la doon wax nii daal di muri soxna si bi mu ko gisee bu saar dafa tëb tiit ndax beauté bi mu gis nit wala jinne musul gis ku rafete noonu mu tiit mu ne ko attends defal ndànk kii bu ñu la koy may dafa am ay conditions yoo xam ne moom lañ la koy mayee mu ne ko lan mu ne ko lu muy def doo ko tere te doo ko laaj lu tax loolu rek la day nangu damay nangu automatiquement mu nangu sans réfléchir waaw damay nangu waaw loolu moom wóor na am lu muy def doo la mu gis la doo ko laaj lu tax te doo ko tere mu ne ko d'accord ñu may ko mu def fa ay fan ñu seetal ko 3e jour bi ndaw si indi ko ci palais moom ñu dëkk fa ñoom ñaar muy dund boo xam ne comme ku nekk aljanna parce que ndaw si li mu koy apporter ci bonheur ak plaisir Bourchard dafa jël attention yëpp bëgg-bëggam yëpp bëgg ko ndaw si bëgg ko profondément bëgg au vrai sens du terme moom la def ndaw si ñuy dund ak moom ci loolu mu nekk ci mbégte boo xam ni nguur gi sax intéressé tu ko trop mu dem ba yàgg yàlla def ndaw si ëmb am doom bu góor Bourchard kontaan jël xale bi fop kontaan fii tourné quelques instants après mu jekki-jekki rek mu am mel ne dafa am safara suy tàkk fële ci koñu néeg bi mu gis ndaw si këf liir bi rek sànni ko ci safara si rek safara si ne far fay rek yóbbaale ko Bourchard ni bërit songu ndaw si yow ba sës ko xel mi dem ci dañu ko woon lu mu def doo ko laaj lu tax te doo ko tere mu noppiwaat te fekk seen doom la ñoom ñaar allahu akbar mu dem toog ak xol bu naqari ndaw si ñëw di ko naxalaat di ko caresser ba sa waay loolu disparaître ci moom ñu demaat ba mu yàgg ñu amaat doom bu jigéen Bourchard kontaanaat fàtte na la sax léegi kontaan yëkkati xale bi tam-tamal mu jekki-jekki ay xaj am fu ñu génne ay xaj ndaw si jël liir beeg sànni ko xaj yi ngaan ko rek dem ak moom Bourchard song ko ba sikkim bi sës ndaw si dënn bi riir mais xel mi dem ci ni doo ko laaj lu tax te doo ko tere mu bàyyi mu sedd ñu toog lu yàgg mu war a dem benn voyage bu yàggee mu ñaaw de bu yàggee mu jéngu de bu yàggee mu laaj mu war a dem benn voyage ànd ak armée bi yëpp ak ay provisions yu ñu yor ci benn calèche maanaam ñu def ci sunguf yeeg ndox yeeg yëpp ci lañ ko chargé parce que dafa war traversé benn désert ñu dem ba ci digg désert bi ñu taxaw fa def benn pause mu jékki-jékki ñu ne ko kaay xool sa soxna si ñu fekk ndaw si di daggate saako yi di tuur di bënn ndox mi di tasaare Bourchard bi ni ko nag yow lan la ni ko yow léegi nag commencé wax am naa sama doom bu góor nga sànni ko ci safara si ma am sama doom bu jigéen nga sànni ko xajja léegi ma ànd ak samay soldat ba fii ci digg désert bi lekk yi ñu amoon ak naan yi nga bënnati ko tuur ko da ngaa bëgg ñu dee lan la ndaw si ni ko sa lekk yi dañ ko empoisonné bu ngeen ko lekk ñun ñëppay far ni ko ñaari nit ci say garde yi diw ak diw ñoom la ñu graissé xaalis ñu def ci poison ni ko woo leen ñu ñëw ñu indi ñooñu ñu forcé leen lekk bi ñu bañ ko lekk ñu rey leen ndaw Bourchard nag jaaxle soo ko comprendre mu ni ko comme nag da maa laaj sama diggante yow day jeex juum na ni ko sa doom yi nga doon wax doom bu góor moom du ma la ko delloosi parce que dañuy séparé wu mag yow mais sa doom bu jigéen dinaa la ko delloosi sa provision yi tamit dinaa la ko delloosi daal di taxaw ci kaw xeer bi yuuxu moom ndaw si def benn cri ñu jekk-jekk gis ñaari jigéen yor benn berceau indi ci lii bi ñu ngi ko takkal ay collier en or ñu ngi rafet ak ay ko dénkaane woon feneen quoi du ko dénkaane woon feneen mu ni ko gis nga ñii ay ñi yor xale yi ñu leen di tudde ay babysitter lañu yoo xam ni mu ni ko ñun ci ñun jinne amul ngay yor xale di yar góor di yar jigéen boo ko def da ngay nekk babysitter spécialisé wu ci jigéen wala nga nekk babysitter spécialisé wu ci góor allahu akbar ñoom foofu noonu la ñii yar góor rek la ñuy yar du ñu yar jigéen ñii yar jigéen rek la ñuy yar du ñu yar góor mu ni ko ñii àddina bépp bu ñu àndoon di yar sa doom ñoom ñii liñ ci mën àddina bi yëpp mënuñu ko ni ko sa doom a ngi noonu daal di yuuxu ñu gis benn chariot bu ñëw daw ba agsi taxaw ñu gis ci ay lekk yu bëri yoo xam ne ñoom amuñu ko woon ak ay saakook ay ndox daw si ne ko nag sa doom bu jigéen a ngi noonu say provision ngoogu waaye sama diggante yow jeex na mënatuñu ànd dañuy séparé wu parce que da ngaa wor parce que ci jinne ci ñoom nga takk jabar di ko wax li muy def da nga ko humilier ci ñun nit nga takk jabar di ko wax li muy def dañ koy gërëm bokkuñu contraire la waaw contraire la pour ñoom humiliation mënul wees nga takk soxna mu ñëw ba sa kër mu mel ni am dof nga indi bu xamul dara naan ko defal lii raxasal fee toogal fële loolu humiliation la